chinois ji la tribune yéene kaay ne en tout cas Sénégal day waaw bloqué na lépp mbir mi daal dara dematul dara dikkatul laa la wax dama ne la gis nga jàngoroy chinois joojee waaw moom daal mooy buur di bum mi el dicte sa loi ay ilaha illallah dama ne la président Macky Sall kon daal dinay tëj école yi de lu tolloog ñaar fukki fan ak benn ñëw tere na tamit lépp loo xam ne ko dafa xeetoo ak ay manifestation kon ca mbedd ma lu tolloog fanweeri fan ay ilaha illallah daal dinañuy niilal ziar général ba amatul niilal nañu daaka ba amatul niilal nañu appelu laayeen ya amatul kasu rajo bi de daal dinañ koy allumé amatul maa la ko yéene kaa gi ne dama ne la am na ñaari kaa yu bees yoo xam ne kon amatina benn moodu boo xam ne kon ca Espagne la jóge de ak benn xale boo xam ne na fukki at ak juróom rek la am allahu akbar Abdoulaye Diouf Sarr waaw daa fas yéene porte plainte képp koo xam ne nag maanaam yaa ngay wax ca jàngoro jooje lu amul ay fake news Le Soleil yéene kaa ne en tout cas Sénégal day waaw ñëpp daal dinañuy booloo nekk benn nag ci ginnaaw président Macky Sall maa la ko wax moom président moomee nga xam ne kon jël na lu tolloo juróomi dogal ngir xeex jàngoroy coronavirus ki lé grand place man kay maa lay wax na juróom ci ay dogal yoo xam ne kon président Macky Sall daal dina koy jël bu njëkk ba day waaw mooy école ak université yi lée daal dinañ leen tëj fii ak ñetti semaine nag laa la wax ñaar lépp luy xeetoo ak wàllu manifestation kon ci mbedd mi lée daal dinañ koy tere ñett fas yéene kattanal ñi nga xam ne dañuy liggéey kon te kër docteur di personnel de santé ba waaw ñeent dakal nag lépp loo xam ne xeetoo nag wàllum aji lée aji màkka ji maa la ko wax ak yu nu roog moom ci 2020 bi lée anañ ko juróom daal dinay nag aar contrôler taxaw suñu frontière yi lée moo xam ci suuf si la jaww ji la wala boo géej la Sénégal kay daal dinay ko nag ni ngi gis léegi si ko yéene kaay ne ngir ne dakal tasaaroo bi nga xam ne kon coronavirus joojee mi ngi koy tasaaroo ci réew mi waaw te feebar bi kat fi mu nekk nii nag ñi ngi ci ñaar fukk ak ñeent ñoo xam ne kon mbir ma dal na leen moom président Macky Sall day waaw réew mi yëpp booloo nañu kon ca ginnaaw ngir plan de guerre bi maa la ko wax moo xam église ba la Touba Tivaouane Yoff ñëpp daal dinañuy bott nag ci ginnaaw président Macky Sall mi lé dama ne la Idrissa Seck Abdoul Mbaye Mamadou Lamine Diallo Mamadou Diop Decroix Papa Diop Ousmane Sonko ñoom ñëpp daal dinañuy rafetlu li président Macky Sall kon wax Air Sénégal tamit de daal dinay dakal nag demam ngay di gi lé ca Barcelone ak ca Casablanca ca Maroc waaw libération yi ne kay ne nees today musiba mbaaba kuma kon daal di wàcc nag ci Sénégal gi lé mardi tali waaw abomb la kay ca aéroport ba daal lañ ne ko ci moom Modou bi nga xam ne kon Air Sénégal la jël jugee Barcelone gëlé ne jëp ci réew te bañ ko xoolee nekkate kon am na jàngoroy coronavirus gi lé te moom Modou ba ba muy yéeg ci avion bi di ñëw xam ne xel ne jàngoro ji dal na ko moo taxit ñi nga xam ne kon moom la bokk ndewoon avion ba yëpp daal dinañ leen quarantaine waaw source ané ñi nga xam ne nag maanaam ñoom ñooy xalaat ne jàngoro joojee amul ak di saboté liggéey bi nga xam ne kon Abdoulaye Diouf Sarr mi ngi koy liggéey waaw wala ñi ngi fodé te ñi ngi foog seen musiba nag il joue avec le feu dëgg la parce que Abdoulaye Diouf Sarr waaw nee na dana porter plainte nag gis nga ñoo ñee parce que la ñuy def du taxawaayu kilifa attitude bu irresponsable la waaw parce que nag gis nga ca Guinée gee am na ñoo xam ne ci jamonoy Ebola ba ko noonee la ñu taxawoo ba lu tolloog ñaari junni ak juróomi téeméer ak fanweer ak juróom 2536 morts daal di am kon ca dëkk ba Papa Diop njiital boo ko gis-gis ci évidence yéeni kaay waaw nee na ñun ñëpp nañ leen nekk ay soldat ngir aar suñu réew mi la ci jàngoroy Covid-19 ci Le Quotidien yéene kaay ne booloo nekk benn ba de unité nationale ba ngir xeex jàngoro ji waaw Macky Sall réew bu doon testé dañ naan dafa positif Macky kay gongo a jaaraama Direct News ne wennu askan wenn bëgg-bëgg wennu xeex un peuple un but un combat dëgg la dama ne atu politique ba de ak kilifa diine société civile ba ci sénégalais bi nga xam ne kon mi ngi nii sénégalais lambda ñëpp ngi ci ginnaaw général Macky Sall 24 heures yéene kaay ne Macky Sall kay waaw da koo daral ba mu tar tribune yéene kaay ne Bougane Gueye Dany ak waa D-Média day waaw ña ngay gunge tamit gouvernement bi te ci dogal yi nga xam ne kon jël nañ ko ngir xeex jàngoro chinois ji lée waaw parce que bépp publicité boo xam ne kon fi mu nekk nii nag laal na feebar boobee soo ñëwee fii ci D-Média gi lée gratuitement dañ koy may gouvernement bi du fay dara boobooy benn ñaar Bougane Gueye Dany ak waa këram de nee nañu génnee nañu juróomi million dimbalee ko gouvernement bi ak juróom benn million ak genn wàll yi nga xam ne de moom lañ fi doon dajaleel étudiants yi nga xam ne ñoo nekk ca Wuhan ngay ca Chine boo ko boolee muy fukki million ak benn yu teges lëf te publicité bu gouvernement bi indi fii D-Média ngir jàngoro ji duñu fay dara Bougane Gueye Dany ne parce que lii du ay mbirum parti ak ay mbirum couleur mbirum Sénégal la ak sénégalais yi looloy dëgg réew mi quotidien ne xeex bi nga xam ne nag maanaam ñu ngi koy xeex jàngoro ji day aéroport international daal Blaise Diagne waaw mooy catu Sénégal yi cat la yëpp daal foofu la xeex ba daal foofee daal la sooxee lu tolloo juróomi kaa yoo xam ne kon dañoo positif amati na léegi nag ñaar fukk ak juróom benn ci ay sénégalais yoo xam ne de jàngoro joko dal na leen Thierno Bocoum ne risque am na de exclusive yéene kaa ne waaye Sénégal de moo dominé guerre bi Sénégal a dominé guerre bi de yéene kaa gi ne ministre Moustapha Diop waaw moom tamit ma ngay jàppale waa Louga de ci xeexu jàngoro chinois ji lée ay la parce que ministre Moustapha Diop waaw waxuma la millions ya mu génnee de waaye gel hydroalcoolique ya lay désinfecté dëkk ba ci ay masque waa Louga yoo yee ci exclusive yéene kaay
waaw nee nañu ministre Moustapha Diop monsieur le maire nii la mel ak ñun waa Louga saa yi buñ ko soxlaa Moustapha Diop taxaw laas gel yi nga xam ne kon nañu koy raxasoo ak di ko xeex ak jàngoro ji kay gaa yaa ngay yokk njëg la de na ngay yokk njëg la de lii tax nag boobaa ànd gësam am lu leen miti lool moo taxee ministre bi day du commerce waaw xam leen ne danañu jëlee ay daan lal ko ci ndoddug ñi nga xam ne ñoo yokk njëg la yéene kaa gi ne musiba am na ca Cees beneen xale bu jigéen boo xam ne kon dafa ëmb de daal dinañ koy rey inna lillahi wa inna ilayhi rajiun dem gi daal xel tey nag grand place Khady Diouf lay wuyoo moom xale bii nga xam ne kon dañu koo rey dem naa ca football ba 24 heures yéene kaa ne waa Real Madrid day waaw 150 millions d'euros lañ ca taabal jax ngir Sadio Mané ñëw fa waaw exclusive yéene kaa ne xanaa xamoo leen ni Zinedine Zidane li muy gën tudd dara lu dul Sadio Mané ñëw Real Madrid yéene kaa gi ne waaye na kenn du Cristiano Ronaldo de moom ma jël hôtelam yëpp daal di koy soppi ay hôpital termine yéene kaa ne xanaa xamoo ne gis nga jàngoroy coronavirus ci lee daal di ngay dugg sax nag sport baax xaar di Italie compétition ak organisation sportive yëpp daal dinañ koy dakkal ba jëmi jamono combat Siteu ak Papa Sow dàq nañ ko ba jëmi jamono Euro 2020 bi ba kanam ak ci xottu gerte en tout cas ñun Sénégal de ñëpp ñu ngi ci ginnaaw Macky waaye moom président Macky Sall nag la xam ne ak lu réew mi nekk ci ginnaawam nay fàttali rakk ji pétrole bi rek parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat jërë ngeen jëf état d'urgence la séene kay bind na ci xëtam mu njëkk ne fa la Sénégal toll li ko jur moo di Covid-19 di jàngoroy coronavirus moo ko fendi ndax léegi Sénégal mi ngi ci ñaar fukki ak ñeent ñaar fukk ak juróom-benn lañu woon ñu faj ñaar ya mu des 24 cas grand place nañu moo taxi président de la République Macky Sall jël na keroog ay dogal yu ferme ngir xeex ak coronavirus bi ba ñu jëlee ko ci réew mi dogal yi juróom lañu grand place tuddee ko les 5 commandements de Macky ba ca njëkk mooy école ak université yi ci réew mi dañu leen di tëj ci diirub ñetti semaine tere nañu fiit ay manifestation publique mu di xew-xew yuy dajale mbooloo mu bari ci réew mi ñetteel ba di aji màkk ak ren gi aj nañu ko ñeenteel ba di sàkku ñu gën a dooleel saytu geeg segg gi ci frontières yi muy ci jaww ji di ci géej gi di ci jéeri ji juróomeel ba di fajkat yi ci réew mi mu di personnel de santé bi ñu gën a dooleel seenu protection Le Quotidien xamal ñu ne moom président de la République Macky Sall li mu doon séntu ci dogal yi mu jël am na ko mu di réew mi yépp àndandoo ne ko gonga te noonee la demee ne muy kilifa diine yi di way politique yi ñoom ñépp àndandoo nañu ànd ci dogal bi njiit réew mi jël ngir xeex ak mbas mi ci réew mi Soleil national Les Échos Vox Populi xëy bokk nañu ko xibaare pexe yi Macky Sall teg ngir jëlee coronavirus bi ci réew mi waa réew mi yépp nangul nañu ko ñu nangoo ci L'Observateur mu xëy di ñu leeralal misir yooyee président Macky Sall jël ci yan anam la ko jëlee nan la def ba jubóo këri diine yi ci réew mi fan la jaar moom Macky Sall ba wax ak kilifa diine yi ci réew mi ba wax leen lu ñu mën a dégg lépp L'Observateur xëy nañu ko yeggee Source A xëy mel ne ku naan ko waaw góor président de la République nii lay mel Sud Quotidien nañu suñum réew di Sénégal yeewu na xippi ay gëtam jaaju teg ci fas yéene xeex ak coronavirus bi lëmbe àdduna bi président de la République tere na ay ndaje yu mag ci réew mi moo waral daaka bay am ca Médina Gounass at mu nekk ziyaara général ba ñuy def ci Tivaouane at mu nekk ak wooteb Seydina Limamou Laye Al Mahdi bi ñuy def at mu nekk xew-xew bu ci nekk seeni borom jël nañu dogalub annulé ko Sud Quotidien nañu màggalu Kazu Rajab gi annulé wuñu waaye jël nañu ci ay matuwaay ak dogal bi mooy tere mbooloo mu dajaloo sàkku nañu ca bés ba ñu amal njàngum alxuraanul karim jàngi xësida boole ko ki ñaan ngir jàngoro ji dugg ci réew mi génn fi nu mu gën a gaawee jàngu bi ci réew mi mu di église bi journal bi mi ngi ñuy xamal ne jël nañu dogalub ak seeni yëngu-yëngu bu nuppi digle ay ñaan ministre des sports di Matar Ba aj na bépp yëngu-yëngu bu laale ci wàllu tàggat yaram ministre de la justice di maître Malick Sall santaane ñu dakkal audience ci tribunal yi la tribune nañu fi ñu nekk ni kay coronavirus bi mooy dicté loi am ministre de la santé di Abdoulaye Diouf Sarr di ñu wax ci xët mu njëkk L'Observateur ne caaxaan faaxe toogaay amatul ci guerre la ñu nekk guerre bu rëy suñu diggante coronavirus bi moom Abdoulaye Diouf Sarr it L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne mi ngi dànkaafu ñi nekk ci réseaux sociaux yi di fa joxe ay xibaar yu amul di wër di wax naan coronavirus amul Sénégal nee na loole yàq la ak di xajamal xeex bi ñuy xeex ak jàngoro ji ba tax na danañu porter plainte ñi koy def ca kanamu procureur de la République Source A nañu ñooñee taxaw naan coronavirus bi amul Sénégal ak di soofantal liggéey bi nga xam ne Abdoulaye Diouf Sarr ak i gaayam ñoo ngi koy def bi coronavirus bi feeñee ak léegi ñiy def loole li ñuy def wute wut ak yore sawara di ko fowee ne lu ni mel rek moo sànkoon réewum Guinée ci jamonoy Ebola bi di wër di gëmloo nit ñi naan Ebola amul ci réew ma ba Ebola ba fat fa ñaari junni doomi aadama ak genn wàll Source A nañu weddi gi ñenn ñi di weddi ne coronavirus bi am na ci réew mi bu ñu ko bayalee foofee fa la ñu jëmee ñu dem ci Libération fekki fa la journal bi tuddee bombe ambulance mu di bërki démb benn waay di sénégalais bu jóge woon ca Barcelone ga ca Espagne dugg ci Air Sénégal bi muy ñëw xamoon na ne dafa corona libé nañu waaye yàlla baax na génnul aéroport Blaise Diagne ne dafa wàcc ñu contrôlé ko testé ko téye ko mbooleem ñi mu bokkaloon avion ba nag quarantaine nañu leen maanaam ber nañu leen L'Observateur nañu xeex bi des na ndax ñoo ngi wax ne ca Louga am na fa ay moodu yu jóge bitim réew jël yoonu suuf yi di dugg si ci réew mi coronavirus beeg ni mu fi demee Vox Populi xëy na dañuy defal bilan beeg tolluwaay bi coronavirus bi duggee ci réew mi ak léegi ñaar fukki nit ak juróom benn ñoo ko fi amee ñaar ña faj nañu leen ba ñu wér mu des ñaar fukk ak ñeent
ci ñaar fukki ak ñeent yooyee am na ci benn parental bu toll ci ñaari at ak jenn jigéen ju wérul Vox Populi nañu moodu bi dugal coronavirus ba ca Touba wax na mi ngi xam ne kersa gu mu amee jamono ji ci dugal gi mu fi dugal jàngoro ji. mbaa yéen a nga ca juróomi masiiru njiiti réew Macky Sall jël ci biir réew mi ngir kar coronavirus gi yëglekaay yu bëri ci lañu xëy tey Macky Sall kay ay responsabilité am na jël ginnaaw jàngoro gi di bëgg laaw li banqaasam ci réew mi njiiti réew mi nekk ne loolee nag du fi amee tey niki ëllëg tax mu jël juróomi masiir ngir askanu Sénégal gépp song ko daan ko njiiti réew mi ne l'école yi université ci réew mi yëpp dañuy tëj ci durub ñetti ay bés ba noppi dakkal lépp loo xamante ne ni manifestation la di ndaje ci réew mi ci durub benn weer yokku jumtuwaay yi kaaraange ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu paj mi ci réew mi yëglekaay bi ne ziar général Kazu Rajab daaka appel Seydina Limaamu Laay bi lépp dañu ko bëtal rax ci dolli lépp luy masir ci frontières yi danañ ko gën a tengal surveillance yi tamit ñu yokk ko ci mboolem aéroport yi ci réew mi Vox Populi ni Idrissa Seck Malick Gakou Pape Diop Abdoul Mbaye Ousmane Sonko ñoom ñëpp ànd tàccandoo njiitu réew Macky Sall ginnaaw dogal bi nga xam ne jël na ko ngir fàggandi ko askan wi ci jàngoro gile lépp luy yëngu-yëngu ñeel wàllum tàggat yaram taxal nañ ko ci mim réew Le Soleil ne askanu Sénégal kay ñoo booloo doon benn fas yéene ànd ak njiitu réew Macky Sall songu jàngoro gi ba noppi daan ko génne ko ci réew mi Le Quotidien ne unité nationale nag na réew mi def ngir xeex jàngoro coronavirus ba tax njiiti réew mi Macky Sall jël ay mesures yoo xam ne jublu ci lenn rul xeex bi la jàngoro laas ne Sénégal kay jamono ji ci état d'urgence la nekk L'Observateur ne doomi Sénégal yi nekk ci bitim réew di immigré nag ku nekk ngir fàq di ñaan li ngir dikkaat ci réew mi te ñi ci ëpp ci yoonu suuf bi la di jaare lii nag moo sóob askanu ñàmbur ci ñàkkare gu tiis goo xam ne xamuñu fuñ koy nettale Les Échos ne jàngu beeg Touba Tivaouane Yoff Layeen ñëpp ànd ci dogalub njiiti réew Macky Sall yëglekaay bi ne groupe roppalaan bi di Air Sénégal dakkal na lépp loo xam ne dem beeg dikki bi la ci réewum Espagne ak ci réewum Maroc Walfadjri ne réew mi kay ci isolement la jëm ndax réewum Maroc dakkal na ay volam jëm ci réew mi Mauritanie itam te ciy frontière am loolee tax nag ba njiitu réew Macky Sall samp opération fippu ànd ceeg askanu Sénégal yëpp ak kilifa diine kilifa aada ak l'opposition bi ci réew mi ngir coronavirus génn ci réew mi libération ne ab waay joo xam ne dafa ami bi la jàngoro moo dikk ci aéroport international Blaise Diagne waa ji nag libération bombe ambulante la ko tibbee maanaam koo xam ne jàngoro gi daa fees dell ci yaramam ba noppi muy doxati ci biir réew mi te nag loolee mën na soob askan wi ci musiba goo xam ne am na fu muy tàmbalee waaye amul fu muy yem yéeglekaay bi ne moo taxit de ca aéroport ba lañ ko ne dëcc te waa ji di moodu ba muy dikk ci réew mi xamoon na ni daa corona libération ne waa ji ak ñi nekkoon ci roppalaan bi maanaam ñi mu àndoon ci roppalaan bi ak équipage Air Sénégal bi lépp jamono ji ñu ngi ci quarantaine ci diirub ñaari fan juróomi doomu aadama amal nañu jàngoro gi di coronavirus yéeglekaay bi ne ñaar fukk ak juróom benn nit ñoo amee béré jàngoro ñaar ñi faj nañ leen ba ñu wér te ñaar fukk ak ñeent ñu ngi ci traitement jamono ji bokk na ci ab tuut tànk woo xam ne ci ñaari at la toll ak benn jigéen ju wérul maanaam koo xam ne dafa ëmb Vox Populi ne am na yeneen ñaari cas yu yees yu dolleeku ci limub ñi nga xam ne dañuy dund ak jàngoro coronavirus gi ci réew mi kenn ki ab moodu la Espagne la bàyyeekoo ka ca des nag ab waxambaane la fukk ak juróomi at la am coronavirus gi am ci réew mi ki ko fi indi di moodu ba dëkk ci Touba ma ngay fasal réccoom ba noppi ni gàcce dëgg la am ginnaaw bi mu indee jàngoro gi ci réew mi Vox Populi ne Sénégal nag boobu mayul lu jëm ci combinaison de protection yi nag ci manqué la jëm yéeglekaay bi yamu ca ndaxte nee na procureur de la république nag jëwriñ gi ñuy dénk wala paj mi ci réew mi saisir na ko ngir képp koo xam ne fësalati nga ay xabaar yoo xam ne wérul yat bi dal sa kaw ñi faat étudiant bi di Fallou Sène mënees nañoo xaar yat bi dal seen kaw Les Échos ne dossier Fallou Sène léegi ñu ndar képp ko ndax juge d'instruction bi déglu na ñëpp ñuy doon tudd sauf ab étudiant goo xam ne moo fekkee ni mbir yi demee Sadio Mané doomi Bambali gi doomi Sénégal gi bu demee Real bu mu bett kenn Stade ne Zinedine Zidane ma ngay def lu mu mën ngir doomi Sénégal bi dikk ci équipe bi ndax teg na ci table gi lu toll ci téeméer ak ñeenti milliards ngir doomi Bambali bi football ci bile équipe am ñu bàkku jëm ci lamb jeeg sunu lamb yëglekaay bi ne Covid 19 bi moo tax ba jàkkaarloo Papa Sow ak Siteu bi nu jàppoon juróomi fan ci weeru avril dañ koy bësal ba jëmmi jamono Vox Populi ne beneen musiba amatina ca benn dëkk ñaari gaar Thiès kaay ndax ab soxna su amee fukk ak juróomi at di wuyoo ci tur bu Khady Diouf la ñu faat dañu ko xoj ba mu dee yëglekaay bi ne moom Khady Diouf mii ba muy faatu daa ëmboon chëtëtëtëtët da ngay seet loolu rek mbokk yi déglu dal leen nag jàmm feebaru coronavirus am na ci lu tolloog ñaar fukki nit ak juróom benn yu ko am fii ci biir réew mi ñaar ñi daal dinañuy wér ba ñibbiwaat seeni kër kon lu laam-laamee jëmale ko ci wàllu feebar boobu ngir bañ nag mu law loolu nag moom moo tax ba njiitu réew mi daal di jël ay matuwaay tey jiw culikaay bii di Quotidien mag ñu koy limal di ñu xamal nag ne mën nañ ci ràññee tere gi ñu tere nag bépp xew-xew goo xam ne ñoo ngi koy amal tamit daal di boole ay nit daal di nañ yeeg université yi daal di tere tamit yenn ci ay bateau yoo xam ne dafay def ay touristes jóge ca bitim réew ñëw dugg nag fii ci mim
réew. njiitu réew mi yemul foofu ndaxte jolikaay bi di Sud Quotidien mi ngi ñee xamal ne it dina gën a taral nag lépp luy saytu goo xam ne dinañu ko saytu ci suñuy wàllu frontière mu nekk ci tali bi wala bokk mu nekk ci jaww ji. kon loolu nag moom mooy firndeel bu ñu sukkandikoo ci jolikaay bi di L'As ni état d'urgence moom la suñu réew bi daal di nekk. jolikaay bi di waa Grand Place ne njiitu réew mi kon daal di nay jël juróomi mesure ngir xeex ci ni mu waree feebar bii nga xam ne nag moom mooy coronavirus. te ci xeex boobu dafa mel ni ne askanu réewum Sénégal yépp ànd nañ ci ak njiitu réew mi loolu sax la jolikaay bii di Le Soleil daal di fësal ci xëtam bu njëkk. jolikaay bii di Direct News maa ngi ko ciy feelu ndaxte daal dina ñuy fësal ne askanu réewum Sénégal yépp benn jëmukaay la ñu am moom mooy xeex ci ni mu waree nag li nga xam ne moom mooy feebaru coronavirus bi. ci wàll gi ni mel sax jolikaay bii di Les Échos di ci yokk di ñu xamal ne ñi nekk ci lànguk politique bi ñu ràññee ci ku ci mel ni Idrissa Seck, Abdoul Mbaye, Lamine Diallo, Mamadou Diop Decroix, Ousmane Sonko ak tamit Pape Diop ñoom ñëpp ànd nañu nag ci dogal yooyu nga xam ne moom la njiitu réew jël. jolikaay bi di L'Évidence sax di ñuy jottali ay kàddu Pape Diop bu bokk gis-gis moom di xam leen ne askanu réewum Sénégal yëpp war a nekk ay soldats ñun ñëpp ñu taxaw temm nag sàmm suñu réew fexe nag ba feebar bi di coronavirus daal di fi jógee. ba léegi ci xeex boobu nga xam ne nag njiitu réew mi daal dina koy sumb jëmale ko nag ci lii di coronavirus bi ñu ngi ñuy xamal ne ñii di takk der yi ñoom de seen liggéey nag dina ci am solo ndaxte jolikaay bii di 24 heures mi ngi ñuy xamal ne joriñ gi ñu dénk wàllu biir réew mi di Aly Ngouille Ndiaye moom nag daal dina yónni ñi nga xam ne ñoom ñooy takk der yi ngir ñu dugg ci boîte de nuit ak baar yi génne ña fa nekk. li ni mel moom moo am ci njeexteelu ay bés bi. waaye Y'en a marre ñoom tamit di rafetlu mesure yooyu nga xam ne moom la njiitu réew mi daal di jël wante ñoom ñaan nag njiitu réew mi ngir mu daal di dakkal dem ak dikk bi ci wàllu jaww ji ndax teew ci likaay bi mi ngi ñuy xamal ne kenn ci ñaar ñu bees ñi nga xam ne nag ñoom ñoo mujje am feebar bi kenn ki nag moom de fële ca Barcelone la jógee moom ba mu yegsee sax ca aéroport international Blaise Diagne foofu nag la ñu daal di gisee ne dafa am feebar boobu. colikaay bi di Libération du ñu xamal ne sénégalais boobu jógee ca Barcelone moom de ba mu fay jógee dafa feebaroon ba mu yegsee nag fii ci biir Dakar nag ba ñu ko xoolee liñeetu ko ci la ñu daal di gis ne moom am na feebar boobu loolu sax moom moo tax bañ équipage ba ñoom ñëpp daal dañu leen a ber mettre leen en quarantaine ngir saytu seen yaram. wante ci xeex boobu nga xam ne rek ñoo ngi koy xeex jëmale ko ci feebar bii di ko jolikaay bii di Tribune mi ngi ñuy xamal ne am nañu ciy profito nag di fësal yenn ci ay xibaar yoo xam ne dara nekku ci dëgg loolu sax moom moo tax ba joriñ ko ñu dénk wàllu wér-gi-yaram di Abdoulaye Diouf Sarr di xam ne nag ne dina am ab plainte boo xam ne dinañu ko jébal procureur de la République ngir képp koo xam ne nag da ngay def naka sudul noonu ak xibaar yi wala boog ngay fësal ay xibaar yoo xam ne dara nekku ci dëgg yoon war a mun a tegu ci sa kaw. ñi nga xam ne nag tey jii am nañu feebar bi ak ñi nga xam ne dañu leen a tëcc ngir liñatu lépp lu jublu ci seen wàllu wér-gi-yaram docteur Khoudia Sow nekk médecin socio-anthropologue moom nag moom mooy xamal njiitu réew mi ne faw nag mu bàyyi leen xel bu baax a baax moom moo nekkoon ganub émission bii di objection fii ci biir radio Sud FM daal dinay ñëwaat nag ci nit ñi nga xam ne am nañu feebar bi ba ñu toog di leen faj ak ñeneen ñi nga xam ne dañu leen di laam-laame ne dañu ko amam déet ñooñu nag war nañu leen gunge war nañu leen taxawoo ci ni mu waree loolu la docteur Khoudia Sow daal di fësal mu yokk nag di xamle ne ci mesures yi nga xam ne moom la njiitu réew mi daal di fësal jëmale ko ci xeex ba ñuy xeex jëmale ko ci coronavirus moom daal dina koy rafetlu te it mu ngi la santé di doxalee jëmale ko nag ci wàllu feebar bii di coronavirus nekk na lu mucc ayib ñu daal di jukki ci wàllu tàggat yaram ndaxte feebar bii di coronavirus am na tamit ay gàllankoor yu mu indi ci wàllu tàggat yaram ndaxte ci àddina bi yëpp fu mu nekk nii la ñu tal moom mooy xeex feebar boobu wanteew culikaay bi di stade mi ngi ñuy xamal ne terewul nag ñi di waa Real ñoom bëgg nañu nag fexe ba kii di Sadio Mané daal di ñëw ci seeni wet loolu sama moo tax ba am na koppar gu takku goo xam ne nag toll na ci 104 milliards bëgg kaa jox waa Liverpool ngir fexe ba Sadio daal di ñëw ci ñoom suñu naataangoo yu culikaay bi di stade gis nag ne Sadio moom mënul def leneen lu dul nangu ndaxte ak waa Liverpool Sadio gagné na lu nekk léegi nag la ka dese kay moom mooy daal di xool feneen ba léegi ci wàllu feebar bii di Covid-19 culikaay bii di sunu lamb mi ngi ñu xamal ne daal di ne indi tamit ay gàllankoor ci wàllu lamb ndaxte combat bi ñu doon xaar ci diggante Papa Sow ak Siteu daal dinañu koy dàq ba keroog ñuy pare nag ci li nga xam ne daal moom moo jublu ci coronavirus lii moo nekkoon mbokk yi li gën a fës ci biir culikaay ji ñu leen di ñaanal njeex ci lu bës ak jàmm.